présentation bi pour jox la indil la ñaari opportunité bi si njëkk mooy sa wérgu yaram bi si tegu nag mooy wérgu poche parce que nit ki tamit am na ñoo xam ne suñu feebaree sax suñu amee xaalis fe wér léegi nag nit ki tey soo amee wérgu yaram te amoo wérgu poche sa dund dina des a neex mais soo amee ñaar yëpp nag sa dund day gën a neex léegi nag loolu la Super Life indil fii loolu mooy Super Life. Super Life moom mission am lan la dañoo ñëw tey pour améliorer la santé et le bien-être des populations maanaam sa wér ak wérle moo ñu tax a nekk tey Super Life loolu c'est mission yow même soo dee membre loolu mooy nekk sa mission ci ay produits yoo xamante ne ay boroom xam-xam yu xarañ ñoo ko gëstu xoolaat ko testé ko ak toutes les certifications soo kaa mettre sur le marché léegi nag yow mi nga xam ne tey jël nga produit jëfandikoo ko Super Life dina la may parce que tamit soo jëndee jeex na kenn du dem pharmacie jënd ba pare ñu naan la partenaire nga sa ticket de caisse lañ lay jox mais Super Life soo jëndee ba consommer ba gis njëriñ danaan la voilà léegi nag yaatal ko parce que tey Super Life yaatal moo tax mu ñëw kii di docteur Frezzoli moom moo créé Mibel Group moo trouvé produit bi mais kii di Laytech Ken xam ne dafa xarañ ci li ñuy wax marketing dafa xarañ ci marketing de réseau mu gis ne produit bii nii mënuñu ko jël rek di ko publicité télé mais dañ ko def bouche à oreille parce que tamit bouche à oreille moo gën a fiable ndax ñu ngi publicité lu bëri télé ña koy publicité liñ ciy wax publicité nañ ma baal mensongère la da ngay gis ku ay bëñam leer nañ set yàgga set mu naan noo produit bi moom ko def déedéet looloo tax tamit ñun li ñuy def nii di marketing de réseau ak Super Life ñu koy def bouche à oreille mooy yow tey mii may présenter produit bi boo jëlee jëndal produit bi nga utiliser ko nga gis ci résultat liñ ci gis wala nga joxe ko keneen gis lum ci gis loolu ngay partager kon ñun tey man mii di wax ak yéen damay partager sama expérience ci Super Life loolu rek laa fiy def moo tax may présenter donc tey loolu tax Laytech Ken moom mu ne képp kuy membre Super Life mu ne la pour réussir à Super Life nous valorisons le succès continu et la bonne moralité dans les affaires. Chez Super Life nous avons la certitude parce que Super Life tant que kanam la am pour réussir il faut travailler dur et intelligent. Pour être heureux vous devez avoir de bonnes pensées de pensées positives ki nga xam ne am na ay pensées positives kooku moo mën a réussir fii même dans la vie de tous les jours ki gën a am une pensée positive mooy réussir. Pour être une bonne personne il faut être sincère avec les autres. Pour être bon en affaires vous devez être focalisé, vous devez être focus man dama focus ñetti weer moo tax ma jënd Ford Focus muy lu réel liñ lay wax. Pour être bon en affaires vous devez honorer vos paroles. Pour être bon dans votre métier vous devez être focalisé. loolu la ñu Laytech Ken may muy ay valeurs yu am solo. Laytech Ken ñii la àndal mooy équipe de direction am siège Super Life mu ngi nii Malaisie nii la siège bi mel. dëkk yi si des yëpp mu wër dëkk bi yëpp ay agence lañu am ñun ñëpp ba si Dakar ñëpp agence lañu yor. agence yaa nekk nii wër nañu monde bi. Super Life mu ngi plus de 54 pays donc mu doon loo xamante ne lu sérieux la business bu réel bu sérieux produit yu yoo xamante ne dañoo am toutes les certifications même su dul certification yi rek produit koo ko jox su ñëwee danaa la sawaay sa produit baax na ku ko jël réellement def ko suuf laa mañam su da ciy gis njëriñ. kon donc muy produit yoo xamante ne ñun amuñu tiit ak ragal pour di ko partager fu ñu toll di ko wax ku nekk amuñu ci tiit amuñu ci njàqare parce que produit yu wér la yu baax koo ko jox jaajëf la lay wax. léegi nag tey loolu mooy wàllum wér-gu-yaram léegi nag bis topp nag mooy wàllum wér-gu-poche bi yow naka ngay def ba nekk membre Super Life parce que ñëpp a mën a nekk membre Super Life. soxlawul background maanaam ay diplôme soxlawul nga dégg français soxlawul nga dégg anglais soxlawul nga dégg dara soxlawul sax nga mën a wax soo nekkee muuma sax mën nga def Super Life. Et c'est très intéressant
ñëpp ko mën a def âge bi 18 ans la commencé soo amee 18 ans jëm kaw mën nga def super life donc muy opportunité boo xamante ne ñëpp ko mën a def léegi tey jii soo bëggee nekk membre super life moom laa lay wax ni tey il suffit juste nga jënd soo jëndee nekk membre xam nga dem nga pharmacie jënd garab te garab yi am na effet secondaire mais di nga jënd dem faju pharmacien bi ticket de caisse la lay jox mais nag tey super life soo jëndee ne serait-ce que benn produit super life dalay jaay sa produit ba pare nga jël mu def la membre ne la su la neexee soo utiliser ba gis njëriñ nga partager ko autour de toi koo ko partager nag ma ne la merci loolu dong la partage la kon nekkul métier bu difficile bu simple la tey jii soo jëndee benn boîte dañ lay wax membre starter nga jënd 2 boîtes ñu wax la membre star nga jënd 8 boîtes autant pour moi nga nekk membre suprême 8 boîtes c'est à 300 000 2 boîtes c'est à 80 000 benn boîte bi c'est à 50 000 su fekkee jënd nga 20 boîtes ñooñu ñooy membre VIP wu super life seul entrepreneur leader boo xamante ne nii daa am vision ci affaire bi automatiquement super lay jël mais ku ci nekk nag fu sa poche toll nga jëndee foofu ndax ku ci nekk la nga yor moom ngay duggee marché donc loolu tey moom mooy super life tey soo bëggee nekk membre lii mooy ñeenti grade yi nga mën a duggee kon nit lu mu am mën na dugg super life léegi nag su fekkee ne da nga duggee starter maanaam 50 000 nga duggee yow may nañ la 60 jours pour nga upgrade nekk star su fekkee nekk nga star maanaam duggee nga 80 000 may nañ la 90 jours pour nga upgrade nekk membre suprême su fekkee membre suprême nga may nañ la 120 jours pour nga upgrade nekk membre super membre super nag moom du upgrade ndax kooku mooy plafond wu super life et kooku mooy gagné bonus su super life yëpp parce que si super life minimum di nga gagné 5 bonus gagné yi nag du loterie comme sama benn waay bu ma doon wax soo loterie lan ngay am du loterie liggéey la parce que nit wax ji sax soo koy wax dañ lay fay déjà soo waxee lu baax sax suñu borom bindal la tuyaaba tey jii nii yow su fekkee ne dugg nga super life nga jël pack star maanaam bu 80 000 nga jënd 2 boîtes nga am ñeenti xarit nga wax ko sa xarit bu njëkk bi kooku ne man benn boîte laa woon a jël ñu jaay ko benn boîte am yow ñu fay la 9 000 parce que yow yaa ko liggéey léegi nag su fekkee ne nit ki dafa jël 2 boîtes te yaa ko indi yow ñu fay la 18 000 francs CFA yaa ko liggéey parce que yow yaa ko invité mu suivre Zoom bi ñun ñu expliquer ko moom mu convaincu parce que tamit secret yi foofu la ki la dàq invité moo la dàq parrainé parce que yow soxlawul ngay maîtriser plan bi au départ am nga ñu lay waxal am na ñoo xamante ne dañoo ñam affaire bi ñamati ko man mi dama ko ñamati ko kon donc lu ma la ci wax dama ko dund waxuma la lu ñu théorie léegi su fekkee nag tey da nga dugal koo xamante ne dafa duggee 8 boîtes ñu fay la 36 000 francs CFA su fekkee ne tey da nga dugal koo xamante ne moom jënd na 20 boîtes parce que sa réseau day yaatu ku nekk ak yaa xamoo lu mu yor yow wax ko rek léegi nag tey mu jël 20 boîtes yow ñu fay la 48 000 francs CFA membre star léegi nag su fekkee ne da nga jël pack bu super maanaam pack bu 750 000 soo parrainé nit mu jël benn boîte ñu fay la 9 000 soo parrainé keneen mu jël 2 boîtes maanaam yow yaa ko indi mu jënd 2 boîtes ñu jaay ko 2 boîtes am ñu fay la 18 000 francs CFA nga am ke parrainé keneen kooku jël 8 boîtes ñu fay la 84 000 instantanément bonus super life merci à Tanko moom mos a wax loolu c'est des bonus instantanés maanaam nit ki validé nañ ko xaalis bi dugg na sa compte nga parrainé keneen kooku jël comme yow pack bu 750 000
ñu fay la 210 000 francs CFA nit a ngi daw 30 jours 6 heures du matin 21 heures mu ñibbi si këram ñu koy fay 200 000 sur 30 jours yow en une seule journée juste nga partager kenn information bi kooku gis affaire bi mu intéressé ko mu jënd ay boîte ñu fay la 210 000 le même jour. yow tamit da nga mën naan sa meew bi moom la ñuy wax prime d'inscription bi nag ñi nga xam ne super la ñooñu la intéressé yow soo nekkee super da ngay mel ni ku yor sa agence léegi yow lan ngay def juste yow dugaloo de say fiyel ñoo dugal wala ñeneen a dugal yow da ngay valider validation boo def di nga gagné déjà sa bonus bi ci kaw mais validation boo def da ngay gagné su fekkee ay starter ñoo dugg am nga 900 imagine nga am 10 starter ci jour bi tu as 90 000 toog sa kër ak sa téléphone tey ji su fekkee ne da nga ay star ñoo dugg tu as 1800 ci validation yi imaginez nga valider 10 stars tu as 18 000 100 stars tu as 180 000 sa kër su fekkee ne tey da nga valider koo xamante ne suprême la nga am 7200 imaginez nga valider ci journée bi 10 suprême tu as 72 000 toog sa kër ak sa ordinateur wala sa téléphone su fekkee da nga valider super tu as 18 000 imaginez ci journée bi nga valider 10 super tu as 180 000 donc c'est très intéressant c'est du balèze ni ñu koy waxee moo tax 21e siècle soo fi nekkee nga jënd téléphone intelligent yi smartphone yi à la fin du mois tu peux pas gagner 100 000 sànni ko parce que ici à Super Life seulement avec ton téléphone tu peux te faire des millions par mois et c'est possible juste si bonus bi donc troisième bonus bi muy bonus de roulement maanaam yow tey yow mi ñu invité yow yaa dugg nga jël pack bu super nga dugal sa benn xarit sa xarit bi jël pack bu star ñu fay la 18 000 parce que yow yaa ko indi maintenant sa xarit bi dugal benn xaritam kooku jël pack bu suprême ñu fay ko 36 000 parce que moom moo defa effort indi ko mais su fekkoon ne suprême la wala super dañ koy fay 84 000 mais comme star la dañ koy fay 36 000 léegi nag li des si bonus bi dañ koy rouler yéegal ko ci kaw Sandra mii nga xam ne muy yow xam ne yow xamoo Jennifer gagné nga 48 000 muy premier bonus passif de Super Life parce que Super Life bonus am soo jëlee bonus parrainage direct bi rek soo ko rombee yi des yépp ay bonus passif lañ donc muy lu intéressant rien que à Super Life rek la am tey jii nii su fekkee ne tey da nga jël pack bu super nga dugal sa benn xarit mu jël pack bu suprême ñu fay la 84 000 gis nga 84 000 yëpp yéeg na sa xarit bi dugal keneen ñu fay ko 18 000 parce que moo ko dugal parce que kooku star la jël maintenant kii jël dugal xaritam kooku jël pack bu super muy mami ñu fay ko 48 000 parce que star la maintenant moom 210 000 la waroon am su fekkee de super la mais regarde ce qui se passe Super Life ils sont très généreux parrain ca kaw ñëpp ay gagné kii nga xam ne suprême la day am 96 000 am ki ci topp am 66 000 francs CFA te ñoom xamuñu mami xamandoowuñu mami kon donc yow positionné wul rapidement Super Life affaire position la suñ la ko waxee ci saa si positionné wul bul réfléchir parce que soo positionné wul li la fay fekk c'est extraordinaire léegi da ngay gis tey 4e bonus Super Life moom la ñuy wax bonus des pairs bi moo dàq ci bonus yëpp bonus bi tamit beneen bonusu toog muy dox la mais nag su ma naan toog muy dox yow mi may déglu bul ñëw investir sa xaalis toog fii muy dox su boobaa dina dox de waaye lay dox ay weccat ngay am da nga woo ka la dugal nga naan ko waa ana affaire yi déedéet lii travail d'équipe la ñëpp ciy taxaw liggéey la li ñuy wax ñun marketing de réseau la ñuy def et c'est plus qu'un métier te métier la boo xam ne doo ci am concurrent de kenn nga ci doon am say pare ñëpp lay jàppale tey su fekkee yow da nga duggee pack bu star
dañ lay fay fu si nekk 18000 mais sëgëm ñaari nit ñu ngi sa wet rek ñaari star loolu mooy pairing maanaam am nga benn star à droite benn star à gauche loolu la ñuy wax pairing maanaam pair maanaam ay seex léegi nag soo amee pairingu star ça représente 100 points à droite 100 points à gauche mooy 100 pp bi ngay gis léegi am nga 100 pp à droite 100 pp à gauche loolu Superlife day soppi point yooyu jël ko jox la ko 10800 c'est extraordinaire loolu la ñuy wax pairing léegi nag tey jii nii ki nga xam ne 80000 rek la investir moom mën na toog ci journée bi di gagner 92400 su fekkee nag si équipe bu baax la nekk maanaam ñu njaxlaf ñuy liggéey parce que fii liggéey la il faut ñu préciser ko ay parrainam di dugal ay marrainam di dugal lépp lay lekk ban réseau ngay gis tey say parrain di dugal ngay gagner kon dina am 92400 par jour loolu di 2 772 000 à la fin dinaa leen plan boobu su fekkee ne ki nga xam ne dafa jël pack bu suprême dinañ ko fay ba 100 paires par jour maanaam su amoon 1000 paires la duggee léegi nag tey 100 paires yi dina ko jural 385 920 par jour loolu mooy 11 577 600 francs CFA kon donc ki nga xam ne dafa ibbi micro entreprise am Superlife à 300 000 francs yor téléphone am ak portable am di motiver ay équipe am dugal simplement 2 personnes motiver leen ñuy continuer di dugal kooku il peut se faire 385 920 par jour ci pairing bi maanaam ñi mu dugal même ñi ko dugal sax day lekk si ñoom looloo neex Superlife su fekkee la jël kooku kenn du ko limité kenn du ne ko 100 lañ lay jox wala su amee 1000 paires si jour bi 1000 yëpp lañ koy fay mais bi gën a neex rek pour ñi nga xam ne membre lañ dinañ xam mais ñi nga xam ne invité nañ leen bàyyi 108000 par jour yow ngay gagné 108000 par jour loolu neexul man ne damaa yeewu démb tey suba damaa yeewu gis sama compte 108000 yëguma sax ba ñuy parrainé kay parrainé sax yëguma ko nekk te parrainé ko démb mook marraine ak keneen du am nañ ko ñu dugal ma am 108000 de revenu passif moo tax su may dégg ñu naan non man dama bëgg revenu passif non revenu passif lii mooy revenu passif nga construire une équipe chaque jour nga am 108000 chaque jour bonus avant minuit bonus après minuit fii la jóge kon donc ki nga xam ne dafa dem investir dugal xaalisam jox ñu ko produit amul lu réel ñu koy delloowaat xaalisam ndànk-ndànk ba 10 mois ñu multiplier ko jox ko man de ku ma ñëwoon sax man ku ñëwoon ma ne la jox ma jënd ay produit man dem jaay ko 10 mois ma jox la 3%. lii mooy revenu passif parce que tey dañoo am business bu clair bu leer am produit bu réel am ay këyit yu leer nga construire juste yow 10 personnes sa équipe 10 personnes nga nekk super tu peux se faire 108000 tous les jours képp ku dugg te def loolu noonu say fiel dupliqué amoo ko ñëwal man ma jox la 108000 business bu réel mooy Superlife lu leer produit boo xam ne nit ki da koy jël am wér di ko partager di gagner c'est simplement tey jii soxlawul sax ngay prospecter lu bari jëlal produit yi nga koy ñam nit dina la xool ne la yow sa kanam gi leer na de lu koy leeral nga ne ko Superlife nu muy demee nga ne ko duggal Zoom bu ko expliquer ba léegi wax mu ko dara mu dugg Zoom fekk fa docteur Fall Marène wala keneen ñu tojal ko plan bi kookoo lay gën a njaxlaf c'est un réseau boo xam ne ñëpp ko mën na def tey jii rien que yow nga investir 80000 jël say produit su la neexee jaayaat ko 90000 nga dugal 2 personnes ñu fay la 46800 nga récupérer presque say bonus à 100% maanaam sa investissement récupérer nga ko say 2 produits soo ko jaayee am 90000 soo ko utiliser pour sa wér la santé est capitale il n'y a pas de prix ça a un coût mais il n'y a pas de prix kon donc am nga une bonne santé amat 46800 te soo njaxlafee dugalaat yeneen ñaar ci suuf sa xaalis génn sa ñaar ñi nga dugal suñu continuer di dugal ki la dugal di dugal sa xaalis ñëw am nañ ci ay exemples yu patent du théorie j'ai un ami biologiste 2 personnes la dugal il gagne presque 200 000 ainsi de suite donc lu réel la
bu réel la liggéey la nag su fekkee tey da nga jël pack bu super nga dugal ñaari super seulement yow jël nga say 20 boîtes su la neexee nga jaay ko 900 000 wala nga def ko sa propre santé nga am wér nga dugal 2 personnes ñoom it ñu bëgg a consommer pour seen santé ñaar ñooñu nga dugal rek yow su fekkee yaa leen inscrire tu gagnes 564 000 francs CFA. Qui dit mieux? Il n'y a pas meilleur business que Superlife. Tey ji beneen bi gën a neex mooy bonus de parachutage. Tey ji yow Superlife tey yow mi ñu invité nii soo duggee bul ne su ma duggee sama parrain gagné déedéet yow positionné wul gaaw parce que sa parrain même su dugalee yow da ngay gagné exemple baa ngi nii yow mi ñu invité sa parrain mooy yaawo yow awa nga tudd nga ñëw jël 2 boîtes mu dugal la fii keneen ki tudd Didier mu dugal ko fii kooku jël pack bu 750 000 looloo tax positionnement yi am solo Superlife léegi nag tey ji seen parrain di yaaw am ñeenti nit yu mu war a dugal ñeenti nit yi mu ne xaaral ma dugal ko fii si suufu awa ak Didier parce que seen parrain yi tamit ay liggéeykat lañ yàlla boo am parrain bu mel ni Marème wala nga am bu mel ni docteur Fall wala bu mel ni madame Aj wala bu mel ni Oumou Kalsoum Mauritanie wala bu mel ni yeneen leader yi mu nekk fii yëpp parce que ay leader yu motivé lañ wala nga mel ni madame Fall xam ne c'est des dinosaures en réseau ñoom ñu am 4 personnes parce que dañoo maîtriser système bi yow maîtriser ko mu jël 4 personnes dugalal la ko yow awa si dugalal la ñaar ci suuf mu ñëw si dijëm mu dugalal la ñaar ci suuf mais regarde ce qui se passe moom mi dugal 4 personnes yi gagné na 1 294 000 parce que moom moo def effort dugal ñeenti nit yooyu super léegi nag ñaar ñi mu dugalal awa gagné na 32 400 te parrainé wul kenn ñaar ñi mu dugalal Didier gagné na 108 000 te parrainé wul kenn léegi imaginel awa ñaar ñi ñu ko dugal ci suuf awa dugalagul de kii ci suuf di Simone dugal benn super kii di Élise dugal beneen super ñoom ñu gagné seen 210 000 mais awa gagné waat 32 000 kon imaginez ci semaine bi réseau wu Marème wala madame Fall wala madame Aïdara di avancé ñi mu dugal nekk ay dinosaures di dugal saa ki nekk gauche ak droite saa bu ñu dugalee super awa lekk 32 400 te dugalagul kenn kon en 10 jours tu peux te faire 324 000 te dugaloo kenn léegi xoolal Didier moom ñu dugaloo ko Patrick ak Pascal suba ci Patrick dugalee kenn benn super Pascal dugal benn super Didier am 108 000 muy 216 000 ñooñu ñi ñu dugal suñu continuer di dugal Didier di am 108 000 te parrainé wul kenn loolu moo neex Superlife da ngay gagné di gagné ci sa travail yu parrain kon tey yow mi ñu invité bul réfléchir positionné wul ba pare man de bañ ma invité ba won ma affaire yi avant may xalaat dugal naa sama xaalis waaye nag boobu dama sentiroon ne sama biologiste mu ngi dugg ndax Marème da kaa invité léegi nag ma dugal man avant may réfléchir comprendre dugal naa sama xaalis kon donc yow mu ñu invité bul sax hésiter bul hésiter yow jëndal produit pour sa wér déjà même soo ko jëndee te réseau sax di nga gagné mais nag li ma lay digal mooy nga réseau parce que tey ñun travail d'équipe la ñuy def fii parce que imaginez aw mi xaarul ñu koy dugalal xaarul madame Aj di ko dugalal xaarul Marème di ko dugalal xaarul docteur Fall di ko dugalal wala madame Fall awa defe ne man lii damaa bëgg a gagné comme ñëpp awa dugal ñaari super am gagné 128 400 kon xam nga 128 400 moo ëpp 32 000 Didier mi tamit ne xaarumal gaay man sama compte laa fi nekkal Didier dugal 2 personnes gagné 564 000 mais loolu yëpp ci coaching wu seen marraine mais coaching boobu aussi ñu fay ko 216 000 et c'est normal looloo ne Superlife ñëpp ay gagné kon donc lii travail d'équipe la bul ñëw investir sa xaalis dem tëdd nelaw di xaar ñu lay dugalal non li liggéey la parce que Superlife dañoo généreux moo tax ngay gagné ay passif mais sérieusement yow da nga waroon wax xaalis bi may gagné est-ce que mérité naa ko parce que y a des gens yoo xamante ne ñu ngi gagné fii des millions sans pour autant parrainer personne
ñu ngi gagner seeni millions. Donc fii Super Life tu as la possibilité de gagner des millions ñun recherché wu ñu ay bonus actif ay bonus passif la ñuy am nan ngay amee bonus passif yi nag mooy construire une équipe Marraine nu mu def ba construire une équipe defal comme noonu nga am loolu docteur Fall ni mu amee équipe defal comme noonu ñi nekk ci kaw ils sont pas des extraterrestres dañ la njëkk a comprendre opportunité bi mais yow mii door a dugg tu peux les dépasser parce que ce réseau bokkul ak seeni réseau mais nag soo toogee di nelaw ñun dañuy gën ko ne liggéey parce que ñun dañoo bëgg atteindre le sommet loolu mooy kiiwu Super Life y a pas d'excuse période bi corona gën a méttee ci la leader yi nekk fii ñu bëri décoller rien que ren ay réunion Zoom kon donc yow mi ñu invité lii c'est très simple et tu as des gens qui t'aident bul hésiter fais ton adhésion nee naa Super Life mu may sax mën nañ ko def mu ma bu mën a xëcc nit naan ba mu dugg ci Zoom bi mën na ko kon yow tey y a pas d'excuse à Super Life tout le monde peut faire Super Life te li gën a neex Super Life da ngay dugg ñu fay la sa bonus instantanément mais 80% yi ngay jot ñu dencal li ci des comme compte épargne parce que dañoo xam benn affaire réseau yu bëri yoo xamante ne vente la ñu si bëri problème mu maintenance renouvellement moo leen di sonal Super Life nag dafa anticiper lépp saa boo fayee ko sa bonus comme image bi lii nii di wallet bonus dalay fay fii 144 bi nekk léegi nag lii di 246 mooy sa compte épargne fala la koy dencal foofu la koy dencal bis bu xam ne débloqué nañ bonus par mois bi maanaam achat mensuel parce que chaque mois nag da nga war a jënd léegi nag loolu bis bu ñu ko débloqué yow da ngay jënd léegi nag soo jëndee foofu la Super Life di la fayee salaire à vie parce que Super Life dalay fay instantanément joni mais nag dalay dencal salaire mais salaire boobu dala ci tegal condition mooy lan yow su fekkee ne dugal nga 10 personnes maanaam dugalal minimum 10 personnes soo ko mënee ba mën dugalal 50 personnes sa avantage la mooy suñu objectif ñun ñëpp mais nag soo dugalee seulement 10 personnes yow da ngay gagner salaire mensuel bi léegi nag salaire mensuel boobu nu muy demee chaque mois membre yëpp dañuy jënd mais li gën a neex Super Life doo woo nit ki naan ko jëndal déedéet Super Life da koy dagg direct ci compte épargne bi jëndal ko jox ko boitam su ko neexee mu jaay ko récupérer xaalisam wala mu consommer ko parce que tamit sa yaram da nga ko war a entretenir chaque mois au moins nga jël STC 30 renouvelé wu chaque mois nga jël ci café bi boosté wu su dee sama mbokk góor ñi moom dañ ko soxla marié yi c'est intéressant ak yeneen produit kon donc soo defee 5 à droite 5 à gauche comme simulation bi ni mu koy wanee yow tamit say fiyal da nga leen di pousse ñu def comme yow parce que marketing de réseau duplication la su amul duplication rek emploi lay doon ni ko Eric Worre waxee kon donc say fiyal dugal nga 10 nee leen ñoom tamit ñu dugal ku nekk 10 parce que seen avantage la léegi nag su boobaa 10 yooyu day continuer ba sa 5e génération Super Life fay la ko léegi yow sa première génération mën nga am salaire ñu fay la 17 500 sa 2e génération ñu fay la fa 175 000 sa 3e génération ñu fay la 1 500 000 sa 4e génération ñu fay la 15 millions sa 5e génération ñu fay la 125 millions de francs CFA loolu suñu dajalee yépp ñu additionné leen mooy G1 G2 G3 G4 G5 loolu daf lay jox 141 692 500 francs CFA su dee européens yi mu nekk 216 340 euros et c'est bien possible parce que ki nekk France ak États-Unis kooku ay 1 million lay wut 1 million d'euros 1 million de dollars pour nekk millionnaire foofu kon donc yow tu es payé au même titre ki nekk Europe ak ki nekk États-Unis moo tax nga mën a am 141 692 000 parce que ñun ay dollars la ñuy fay looloo tax bi bëri soo demee Guinée day gën a bëri kon donc tey li ñu lay wax fii yépp lu réel la ñun ñi dañ ko mosaat ko kon yow gaawal nga positionné wu ñu joxagum la ci Dakar bi nga taxamtiku nga soog a ñëw parce que Super Life li ma la fi wax yëpp c'est réel li gën a neexaat Super Life mooy
une fois que yow nga gagné 3 millions de francs CFA ñu jox la ko mu dugg sa poche dañ lay nommer leader nga gagné 6 millions de francs CFA maanaam li nga liggéey yépp bi nga duggee Super Life nga am 6 millions ñu nommer la Saphir leader 15 millions ñu nommer la Ruby leader 30 millions ñu nommer la Emerald leader 60 millions ñu nommer la Crown Diamond ba pare nga nekk actionnaire Super Life à vie nit liggéey na 40 ans dans une entreprise mu pare ñu defal coupe bu neex tàcc ko remercier ko mu dem toog këram ñu diviser salaire am par 3 mais Super Life fii yow fii mën nga retraité jeune parce que juste soo si concentré woo benn 3 ans comme benn africain def na ko wala benn 5 ans nga régulier nga constant ci mën nga atteindre grade Crown Diamond ci actuellement ni ñu nekkee nii en promo mën nga ko def c'est bien possible soo nekkee Crown tu as 5% di maanaam chiffre d'affaires mondial su fekkee nag nekk nga double Crown Diamond nga am 90 millions de francs CFA triple Crown Diamond am nga 150 millions de francs CFA Crown Ambassador am nga 300 millions de francs CFA Super Crown Ambassador 1 am nga 600 millions de francs CFA soo rombee Crown Ambassador 2 borom 450 millions yi Super Crown am nga 900 millions de francs CFA Founder Ambassador am nga 1 milliard 200 000 francs CFA donc tey soo jëlee Super Life liggéey bi nga jël ko au sérieux et c'est très simple tu n'as pas besoin de tout comprendre inviter nit ñi ñu dugg Zoom point ñu expliquer la nit ñi dugg inviter leen ci formation yi ñu dugg ci formation yi kenn bañ a rater formation loolu mooy secret wu réussite Super Life nga am ci ñetti point nag yoo ci jàpp muy la patience la constance parce que looy def da nga war a patient dara xëyul sotti mënoo jékki-jékki rek commencé tey nekk suba milliardaire kenn mësul gis château bu ñu tabax ci benn jour il faut mu jël temps nga jàng temps nga comprendre pour mieux expliquer nit ñi temps ngay màgg ndànk-ndànk loolu moo neex fii et la chance que tu as il y a des gens qui sont là ils sont prêts à t'aider de manière inconditionnelle sans xaar si dara loolu moo am Super Life nous sommes une communauté de gens qui travaillent pour aider maximum de personnes à réussir si benn harmonie bu positif donc tey yow mi ñu invité n'hésite pas fais ton adhésion étape par étape ñu wan la ba nga egg ci kaw et au sommet parce que ñun ñi ñëpp dañoo commencé si suuf raam yéeg ba ci kaw parce que Super Life dañoo toog ñu gëm ko parce que personnellement man dama si dugg nekk di taxawaalu comprendre ma xaw ma guma lu ma bëgg chaque jour ma ren topp ma naan ma Ablaye concentré wul Ablaye focusal si affaire bi soo si focusé 3 mois di nga ci gis résultat jamono yooyu nag moom mënumaa comprendre li muy wax maa ngi xool plan bi nag naan lii daal mu ngi noonu mais ba ma jëlee sama temps ma concentré wu ci sérieusement def ko sérieusement tous les jours may prospecter di invité di def présentation en 3 mois ma gis sama vie changer sama style de vie parce que Marème Sonane je suis monitrice en style de vie je comprenais pas mais monitrice en style de vie mooy ki lay jël étape par étape changer ce style de vie de 2015 jusqu'à 2020 je roulais en moto xarang 10 ans dans la médecine mënumaa jënd oto j'avais une moto di ci wëndeelu sama patient yi rek mais un focus de 3 mois à Super Life m'a permis d'avoir ma première voiture Ford Focus parce que dama ne comme je me suis fait focus de 3 mois je vais m'acheter une voiture Ford Focus di ci rouler di yaataa yumbe te loolu yëpp li ko indi Super Life moo ko indi juste dama concentré wu liggéey 3 mois il y a d'autres leaders qui sont là qui se battent nuit et jour man quand je les vois ñuy reyante di liggéey noonu alors qu'ils sont beaucoup plus âgés que moi dama naan kon li may liggéey doy na parce que quand tu vois Docteur Fall qui travaille tous les jours de manière constante et acharnée Madame Ak qui se bat tous les jours avec tout son enthousiasme Madame Aïdara depuis France dem Mauritanie ma yaakaar ne day vacances mu nekk fa di Super Life tous les jours
marraine fa mu gën a sonnee nga koy fekk néega mu naan këram mu naan day former ay nit. Donc là moi en tant que jeune je peux pas me permettre de rester sans travailler parce que les personnes ñoom tey su leen neexoon ay docteurs yi yëpp toog nekk retraité naa jaratul may nekk di liggéey mais ils se battent tous les jours comme des jeunes kon donc yow mi ñu invité jeune ou vieux voici l'opportunité du siècle bul bàyyi tey mu lay romb ki la invité woo ko nga sant ko gërëm ko parce que tey il t'a choisi parmi des milliers de personnes parce que yow tu es une bonne personne moom il est une personne super parce que képp ku dugg super là moom c'est une bonne super kon yow tu es une bonne personne faut remercier ko et laaj ko nu ñu duggee rapidement nga transférer sa xaalis nga def sa inscription opportunité bii nii képp ku ñu may chance nga suivre présentation képp ku ñu may chance nga adhérer képp ku ñu may chance ki ñu lay coacher ki la invité ki lay coacher ki la fexe ba nga dugg ci opportunité bi ba gis ci sa bopp saay boo xëyee sant ko bu baax a baax a baax a baax man de saay bu ma xëyee maa ngi sant marraine bu baax a baax ne ko marraine yàlla na fi yàgg te wér parce que moo ma permettre ma gis opportunité bi moo ma permettre teg ma choc ba ma gën a comprendre opportunité bi ba gën a comprendre opportunité bi ba gën ko bëgg parce que man quand je me suis inscrit di ko def man sama bopp laay liggéeyal samay bonus yi muy fay di ma ko transféré wala bindal ma chèque musuma ko si may ñaar dërëm mais moom xolam dafa yaatu elle est contente que ma réaliser si lii ma am ci lii et chaque jour elle me guide sur ça donc yow mi nga xam ne membre nga yow mi nga xam ne invité nga santal bu baax ki la dugal ci plateforme bii ba nga suivre yow mi nga xam ne membre nga santal bu baax sa parrain sa marraine parce que y a pas meilleure opportunité bu ñu jox ni te képp ki nga xam ne saisir na ko ba dugg ci tu es une bonne personne tu es une bonne personne tu es une personne positive Super Life mënul am personne bu négatif ku am wér ak xaalis nooy négatifé donc loolu moo am Super Life kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li duuf si nag bi yëpp xaju si cin bi di sant bu baax a baax parce que ngay wax ay nit toog di la déglu loolu sant la maa ngi sant bu baax di leen gërëm di gërëm marraine di gërëm docteur Fall di gërëm ñëpp di leen jaajëfal di leen wax ba beneen yoon